Yeesu woona ay taalibe benn bés Yeesu taxaw ca tefesu dexu Senesaret mbooloo ma wër ko di buuxante ngir déglu kàddug Yàlla. noonu mu gis ñaari gaal yu teer ca tefes ga, nappkat ya ca wàcc di raxas seeni mbaal. mu dugg ci benn gaal fekk muy Simon, mu ne ko mu jow ba sore tuuti. noonu Yeesu toog ca gaal ga di jàngal mbooloo ma. bi mu jàngalee ba noppi mu ne Simon, joowal gaal gi ba fa ndox ma gën a xóote ngeen sànni fa seeni mbaal ngir napp. Simon ne ko, kilifa gi, coono lañu fanaanee big te jàppuñu dara, waaye nag dinaa ko sànni ci sa ndigal. naka lañu sànni mbaal yi jàpp jën yu bare ba mbaal ya tàmbalee xëcc. noonu ñu daldi liyaar seen àndandoo yi nekk ci nan gaal ga ngir ñu ñëw dimbali leen. ñooñu agsi ñu feesal ñaari gaal yi ba ñuy bëgg suux. naka la Simon Pierre gis loolu daldi sukk ci kanamu Yeesu ne ko, sore ma borom bi, ndaxte nitu baakaar laa. wax na loolu nag ndax jën yu bare yu ñu mbaaloon daf ko jaaxal moom ak ñamu àndaloon ak ñamu bokkaloon liggéey ba, maanaam ñaari doomi Sebede yi di Sak ak Yowaana. Yeesu ne Simon, bu ragal dara, gannaaw ci tey ay nit ngay mbaal jëm ci man. noonu ca tefes ga bàyyi lépp di topp ci moom. Yeesu faj na ku gaana. ni Yeesu nekkee woon ci ab dëkk, am fa ku gaana ba daj. bi mu gisee Yeesu mu daldi dëpp jëm ci suuf ñaan ko, sang bi, soo ko bëggee mën nga ma wéral. Yeesu tàllal loxoom laal ko naan, bëgg naa ko, wéral. ca saasa ngaanam daldi dañ. Yeesu sant ko ne, bu ko wax kenn, waaye demal won sa bopp sarxalkat bi te nga jébbal Yàlla sarax ci yoonu Musaa santaane, ngir ñu xam ne wër nga te mu nekk seede ci ñoom. noonu turu Yeesu di gën a siiw, mbooloo mu bare di ñëw ci moom ngir déglu ko te mu faj seeni jàngoro. waaye Yeesu moom di beddeeku ci bërëb yu wéet ya di ñaan. Yeesu faj na ku làgge. am na bés Yeesu doon jàngale. amoon na ca mbooloo ma teewoon ñu bokkoon ca farisen ya ak ca xutbakat yu jóge ca dëkk yépp, ya ca Galile, ya ca Yude ak Yerusalem. Yeesu àndoon na ak doole borom bi ba muy faj ay jarag. noonu ay nit ñëw jàppoo basaŋ ga ñu tëral nit ku yaram wépp làggi. ñu di ko wuta dugal ca kër ga ngir indi ko ca Yeesu. waaye gisuñu fu ñu koy awalee ndax mbooloo ma. ñu daldi yéeg ca kaw kër ga nag, xeddi tiwil ya, yor waaja ak basanga wàccee ko ca kanamu Yeesu ca biir mbooloo ma. bi Yeesu gisee seen gëm mu ne làggi ba, sama waay, baal nañu la say bàkkaar. xutbakat yi ak farisen yi di werante ci seen xel naan, kii mooy kan bay sosal Yàlla? ana ku mën a baale bàkkaar yi ku dul Yàlla dong? waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen, lu tax ngeen di werante ci seen xel? ma wax ne baal nañu la say bàkkaar wala ma ne jógal te dox, lan moo ci yomb? waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu baale bàkkaar yi. ci kaw loolu Yeesu ne ku làggi ba, maa ngi la koy sant, jógal, jël sa basaŋ te nga ñibbi. nit ko jóg ca saasi kanamu ñépp, jël basaŋ ga ñu ko teraloon, ñibbi tey màggal Yàlla. mbooloo mépp waaru di màggal Yàlla. ñu ragal tey wax naan, gis ñu tey ay mbir yu ëpp xel. Yeesu woona Lewi. gannaaw loolu Yeesu génn gis ab juutikat bu tudd Lewi. mu toog ca juuti ba. mu ne ko, kay topp ci man. Lewi jóg bàyyi lépp daldi ko topp. noonu Lewi toggulu ay ñam yu bari ci këram ngir teral Yeesu. juutikat yu bari ak yeneen gan ñu nga fa woon di lekkandoo ak ñoom. farisen yi ak seeni xutbakat yi di xultu taalibe Yeesu ne leen, lu tax ngeen di lekkandoo ak di naanandoo ak ay juutikat ak ay borom bàkkaar? Yeesu ne leen, ñi wër soxlawuñu fajkat,
ñi wéradi ñoo ko soxla ñëwuma ngir woo ñi jub waaye ngir woo baakaarkat yi ñu tuub seeni baakaar. Yeesu xamle na lu tax ay taalibeem soxlawuñu woor. noonu ñu ne Yeesu, taalibe Yaxya yi ak yu farisen yi dinañu faral di woor ak di ñaan ci Yàlla, waaye say taalibe ñu ngi lekk ak di naan. Yeesu ne leen, ndax mën ngeen a woorloo gan yi ñëw ci céet fekk boroom céet gaa ngi ànd ak ñoom? waaye bés yaa ngi ñëw yu ñu jële boroom céet gi ci seen biir, bés yooyu nag dinañu woor. te it Yeesu wax leen léeb wi, kenn du jël mbubb bu bees xotti ci sekkit daaxe ko mbubb mu màgget. lu ko moy dina xotti mbubb mu bees bi te sekkit wi mu ci jëlee du ànd ak mbubb mu màgget mi. te kenn du def biiñ bu bees ci mbuusu der yu màgget. lu ko moy biiñ bu bees bi day toj mbuus yi, biiñ bi tuuru, mbuus yi yàqu. waaye dañoo war a def biiñ bu bees bi ci mbuus yu bees. ku naan biiñ bu màgget du bëgg bu bees bi, ndax day wax ne bu màgget bi baax na.